bokk nga si 130 Sénégalais yi nga xam ne dañ leen a expulsé ñu jëlee leen Amérique andi leen fii si réew mi. maanaam semaine dernière maanaam li ma bëggoon xam waaw li ma bëggoon xam rek d'abord moom mooy yow lu tax nga expulsé loolu wax nga boole si ñi nga xam ne moom lañ ko am expulsé. waaw ku baax maa ngi lay nuyu di ziar di nuyu population sénégalaise yëpp rawatina sénégalais yi nga xamante ni ñoom am nañ chance su des fa te ñëwaguñu ma di leen ñaanal yàlla jàllale leen si jàmm ba soxla li leen yëkkati yàlla yombal ko ci kàttanu yàlla ak baax Muhammad bon man bokkuma ci ñu mujjee ñëw man lañ njëkk a indi man ak sama beneen frère sénégalais dañoo tëdd benn jour rek ba 2 heures du matin ñu ñëw ubbi sama buntu yaal yi ma ne si ñu ceene ma yóbbu ma aéroport indi ma Sénégal. ñan ñoo leen fekk. américains yi fa ma demoon. fan nga nekkoon. maa ngi nekkoon New Jersey. waaw maa ngi nekkoon prison bu tudd New Jersey. foofu nan nga def ba yegg si New Jersey. voilà dama demoon Brésil dama jóge Sénégal dem Brésil dama jóge Sénégal le 24 décembre 2013 dem Équateur jóge Équateur dem Pérou jóge Pérou dugg Brésil bu ma demee ci camp bi nekk ci Brésil ma def à peu près 1 mois juste ñu may ma papier complet pour ma mën a dugg ci dëkk bi liggéey bu ma nekkee ci dëkk bi nag liggéey Brésil li nga xamante ni moom mu yëkkati woon awum fa te Brésil sax du woon sama destination finale ci laa def benn programme mu jóge Brésil dem Amérique. yow fan moo doon sa destination finale. sama destination finale moo nekkoon Amérique. lu tax nga jaaree ko Brésil. ndaxte instant boobu jaar Brésil moo gënoon a yomb ci man j'avais pas les moyens nécessaires pour mën a àgg Amérique directement il fallait que ma dem jaar Brésil lijjanti fa yàlla. mais Amérique visa moo la fay yóbbu Brésil visa tamit moo la fay yóbbu lu tax demandé wu déposé wu visa essayé ba xam. non Brésil visa yóbbuwuma fa man dama am sama benn xarit bu ma utaloon invitation Équateur foofu laa jaar. waaw yow kañ nga yegg si Brésil. Brésil maa ngi fa agsi le 3 janvier 2014 laa agsi Brésil. mu nekk fa jaww ñaata. ma nekk Brésil 2 ans 4 mois. yow ma fa doon liggéey wala. ma doon liggéey waaw. loo doon liggéey foofu. maa ngi doon liggéey si benn abattoir bu tudd BRF. yaa ngi doon gis sa bopp. waaw maa ngi doon gis sama bopp ndaxte maa ngi doon faj samay soxla mais du faj soxla moom ma taxoon a génn ndax bi ma nekk fii maa ngi doon faj samay soxla di faj ay soxla. waaw justement lu tax yow nga tenté woon comme yaa ngi faj sa soxla loolu nga bëggoon nga génn. dem immigré bi. man sénégalais laa comme tout autre yeneen sénégalais yi fii ku nekk da nga ñaan yàlla mu may la wér nga am teraanga yor sa bopp yor sa famille di dimbali waata. voilà loolu moo ma taxoon a génn. léegi yow mais est-ce que risque bi nga jël est-ce que amuloon risque bi ngay ñëw maanaam dem Brésil pour jaar si suuf si maanaam est-ce que amuloon risque yooyu est-ce que yaa ngi ko doon natt. xam nga ñun Sénégal suñu problème mooy dañuy dimbali waate dañuy dimbalante mais du à 100% ndaxte duñ la wax le vrai problème boo jaaree fii lii moo la fii fekk lii moo la fii xaar du ci am. naata nga dépensé pour. Sénégal dem Brésil jóge Brésil dem États-Unis. loolu xaalis la j'ai dépensé beaucoup d'argent ndax man bi may jóge fii di dem Brésil rek dépensé woon naa si 2 millions bi ma demee ba Brésil ba nga xamante ni jot naa sama papier pour mu mën a dem dëkk bu mag rek envoyé nañ ma foofu 200 000 mu jóge fii ñëw foofu kon léegi soo calculer loolu ak yenn frais yu sew sewaan yi dépensé naa presque 2 millions 300 000 pour mën a dem Brésil. ok mais léegi mën nga ñu nettali les conditions yi nga jógee Brésil dem États-Unis nan nga def. loolu moom foo ko natt ci métti ci risque rek passé na ko foo ko natt ci métti ak risque rek passé na ko ndax li ma la wax sànq mooy dellu si bu ñu xamee ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la war a wax fii ngay teg sa tànk mais ñun boo woowee kenn nga ne ko sa waay man dama bëgg a dem Brésil dama bëgg a dem Amérique mu ni la waaw loolu de gars mën na nekk loolu baax na de mais nag yoon bi moom yoonu góor la rek di nga àgg incha allah si jàmm loolu lañ lay wax. mais mën nañu nettali maanaam yan ñaata dëkk nga def ak ñaata temps nga fi def. waaw man maa ngi départoon Brésil
le 15 avril 2016 la départ Brésil bu ma déparé Brésil maa ngi ma dem Panama ndax dama retourné waat fi ma jaaroon dugg Brésil foofu laa jaaraat génn ma dem Panama jóge Panama dem Équateur jàll comment dirais-je waaye dëkk bi jàll Colombie dem Panama dem Costa Rica dem Nicaragua dem Honduras Guatemala soog a dem Mexique bu ma demee Mexique nag ci laa soog a dem ci beneen côté bi Californie. bi nga dem ñaata moment la ñaata fan ñaata semaine. bi ma calculer temps bi daal li ma jàpp ni def naa ko ci yoon bi mat na presque ay presque 3 mois daal xaw na ko mat. ndaxte bi ma jógee Brésil su fekkoon dama dem noonu rek directement yàlla dina ma dimbali 1 mois ferme da ngay àgg Californie si yoon. bu ko ëppee ay tuuti la ci tege. mais bi ñu demee ba si yoon bi dañu ñëw ba benn frontière Costa Rica ak Nicaragua fekk ñu tëj frontière léegi il a fallu que ñu xaar ndaxte foofu dafa bari woon ay tentatives da ngay gis plus de 50 personnes kenn ku nekk ñu encaissé ko $800 $1000 $700 ñu encaissé leen ba pare dugg ci àll bi dem. léegi nag ñun ay passeurs ñooñu doon encaissé. léegi nag ñun bu ñu dikkee ba foofu comme ñun ñëpp wax dëgg ci yàlla yoon bi metti woon na si ñun ñu ne nañ patienté ba am lu dal suñu xel ñu mën ñu yóbbu ñuy patienté di toog chaque jour ngay dégg ñu dem dellu si nañ nga dégg ñu dem dellu si nañ nga dégg ñu dem dellu si nañ yow tam ngay patienté ñu nekk foofu presque 1 mois 18 jours pour mën a soog a am ku ñu yóbbu. bi ngay pour yóbbu ñaar nga fay. bi muy yóbbu ñoom man maa ngi fay $700. tout comme yeneen sénégalais yëpp. ñun $700 la ñu am chance su fay ko. mais am na ñeneen ñoo xamante ni si ay $1000 la ñuy fay ñii di fay ay $1500 dafa metti quoi. dépense la ngeen di dem oto ngeen di jël. da ngay jël oto da ngay jël gaal da ngay dox. dox bi nag moom tubaarkàlla comme gaal yi ni mu méttee. est-ce que si maanaam si aventure bi dina si am ñoo xam dañ koy bàyyi seen bakkan. bari na si. yaa naa agogo man personnellement gisuma ku faatu mais comme ñun sénégalais yi dañuy jiitle da ngay ànd ak différentes nations man su ma amul chance su gis ku faatu am na ñeneen ñu gis ku faatu soit damay jiitle ku gis ku faatu ma topp si ginnaawam wala kooku topp ci sama ginnaaw day am benn instant boo xam ñun ñëpp dañuy daje dañuy gisee dañuy dem ci benn dëkk ñun ñëpp ñu daje comme sénégalais ni ñu koy defee fu ñu daje rek jàmm day daal di dikk kaf ak ree affaire yooyu quoi. bi ngeen yegsee ba Californie condition yi. waaw bi ñu ñëwee ba Californie ndaxte Californie dugguñu direct foofu bëgg naa mu leer ndaxte déjà ñun ñi nga xamante ni foofu lañ jaar dañu qualifié ay criminel loolu la ñu wax mais ñun duñu criminel ndaxte bi ñuy dem foofu. immigration américain moo woote fi ñu nekkoon ñu indi ñu ba ci frontière bi ñu ubbi ñu dugg ñu teg ñu ci seen loxo man comme yeneen sénégalais yi nga xamante ni si am nañ chance su jaar foofu noonu la demee. dañuy ñëw ba Tijuana am na benn kër bu tudd Padre Chava foofu la ñuy dem paa bi daf ñuy dajale foofu dajale ba am nombre bi mu bëgg ñun sénégalais dañ fay nekk da nga fay gis ghanéen da nga fay gis haïtien da nga fay gis différents nations léegi paa bi bu dajalee ba am li mu bëgg daal di leen dugal ci oto yóbbu leen ba ci immigration ba ci frontière bi mu jox la agent immigration bi léegi nag ñooñu dañuy boole ñaar takk après ñu def ni comme ni ñuy def prisonnier dindi suñuy ceinture dindi suñuy laase daal lépp lu nekk si ñun ñu dindi ko dugal ko ci saag yi tëj après ñu yóbbu ñu bu ñu yóbboo nag ñu déglu ñu entendre ñu dañuy yóbbu ci benn poste bu nekk foofu buñ demee mën nga nekk foofu 2 jours 3 mën nga fa def 4 jours buñ la entendre ba pare nag ci lañ lay defeere. léegi biñ la defeere après. waaw ñu defeere nañ ci presque 3 prisons yu bokkul ndax am na fenn fu ñu njëkk a yóbbu garder ñu fa 2 jours jëluñu foofu yóbbuñ ci benn prison bu mag bu tudd Otamesa bu ñu demee foofu def nañ fa 9 jours bu ñu jógee foofu ñu yóbbuwaat ci beneen prison bu nekk Arizona
foofu tamit def nañ fa presque 10 jours waaw 10 jours bu ñu jógee foofu nag la ñu jëlal avion ñun ñëpp dugal ñu ci avion yóbbu ñu New Jersey nag la ñu tëdd peine bi ñu def foofu yëpp man New Jersey laa ko tëdd man ak yeneen sénégalais. ñaata jours ngeen fa. New Jersey tëdd naa fa sama 8e mois la ñu fa jëlee indi ma Sénégal. 8 mois tëdd nga ko ci New Jersey. juróom-ñetti weer. mais condition de détention bi nan la doon nga ma wax sànq dañ leen jéng. waaw. nan booy génn dañ lay jéng dañ lay takk dañuy takk say tànk takk say loxo takk sa ndigg dañ lay takk yu doy waar. dañ lay takk balay laaj ndax gudd dañ lay takk dañuy jël ceen bi gudd laxas ko sa ndigg ñaari yoon takk sa loxo def la nii. takk say tànk aussi comme yow mooy loolu daal mais xaj na loolu mooy seen loi tamit donte metti na. ndaxte ñi ma fa gis ñu leen fay génn ak leen fa dugal yëpp presque noonu lañ leen di def. waaw ñooy ay immigré ay clandestin rek lañ fay dugal wala. non dañ leen boole ay criminel ak yëpp wala. non prison boobu moom man xam naa ni ay étranger rek ñoo fay nekk mais exactement ku nekk li la fa indi xaw ma ko mais man côté bi ma nekkoon côté boobu xam naa ni immigrant yi soog a ñëw lañ fay indi léeg-léeg nag ñu jàpp benn immigrant si biir dëkk bi indi ko ci suñu biir. est-ce que yow lan jokkoo ak say mbokk fay bi ñoom xamoon nañu yaa ngi def nga kaso ni ngeen de 8 mois. effectivement xamoon nañ ko waaw maa ngi la may permettre ngay téléphoné Dakar. duñ la ko may yow yaa koy jënd. dañ koy jaay. dañuy appel téléphonique da nga koy jaay yaa ngi doon fay 1 minute $10 soo ko wecceekoo fii presque 6000 yi day fay. foo jëlee xaalis foo ñuy jëlee xaalis. non bu ñuy dem dañoo yoroon xaalis. kon maanaam boo yorlee xaalis doo mën a dégg. déedéet léeg-léeg nag ñu may la communication ci biir. ndax man am naa chance su am fa ñaari yoon communication gratuite fii Sénégal. waaw benn officier bu nekk foofu moo ma wax dinaa la téléphoneel. officier armé. officier buy liggéey ci prison bi. benn ci suba moom mu woo ma ndax foofu moom fa la ñuy dem di photocopier yu bari fa lañ koy defee mu ne ma suba dinaa la may nga téléphoné suba mu woo ma ñëw mu téléphoné officier bi mu libéré ma ñëw bi ma dikkee mu génn benn carte calling carte ci poosam xoos ko téléphoneel ma wax ak sama soxna. xanaa daf la bëggoon maanaam da nga ko wax wala mu gis la maanaam lan moo waaw ndaxte man dama ñëw ne ko dama bëgg a woote Sénégal mu ne ma noo woote Sénégal amul ma ne ko nag man je me fais des soucis ndaxte ça fait presque ay weer moo ngi nii dégguma sama soxna dégguma sama tonton dégguma sama kenn quoi mu ne ma waa d'accord tey aw ma lu ma la wooteele mais après dinaa la may communication. mais est-ce que bi ngeen fa nekkee autorité sénégalaise waa consulat waa ambassade ñoom xamoon nañ situation yi ngeen nekkee est-ce que ñëw nañ seet ne nemmeeku leen. non. li nga fa nekk 8 mois kenn autorité ambassade ñëwul nemmeeku xam ndax ay sénégalais. li ma fa nekk 8 mois je remercie ma sœur de passage moom moo déplacé wu ñëw seet si. sama bu jigéen sama rakk bu jigéen. bi ma demee ba soxla avocat tamit moom moo déboursé def ay moyens te mënu ko woon ndax dafa nekkoon ci situation mais moom moo dem jël avocat en plein risque fayal ma kooku ñëw plaider moom foofu la nekk waaw. mais bi ngay ñëw tey moom nga bëggoon rejoindre foofu. bi ma demee foofu effectivement moom laa bëggoon naa ko rejoindre foofu waaw. moom yàgg na affaire bi. waaw moom yàgg na fa. moom est-ce que bi ngay ñëw yow xamaloon nga ko yoon bi ngay jël moom est-ce que d'accord. non exactement bi may dem tàggu ma ko woon. waaw ndaxte man dama bëggoon réaliser sama rêve mooy ma dem ñafeel sama bopp comme ni ma ko defee woon bi ma demee Brésil ndaxte man xam naa comme tukkikat bu bees buy soog ak si ni ñu koy waxee Dakar xam naa ko dund naa ko dama bëggoon nag ma jógal sama bopp Brésil ñafeel sama bopp ba àgg bu ma àggee ba toog ma woo sama rakk ne ko maa ngi fi wala ma woo sama xarit ne ko maa ngi fi wala keneen ku muy demee noonu mais malheureusement demewul noonu bi ma demee ba Californie non bi ma demee ba Tijuana laa soog a xam ni fii bu fekkee amoo adresse boo yóbbu ci immigration bi du jàll doo kenn du la libéré. léegi yow ban moment lañ leen décidé lañ leen andi Sénégal. xam nga boo demee foofu dañ lay defal benn interview may lancer benn appel ci sénégalais yi nga xamante ni ñoo ngi foofu képp ku nga xamante ni si jaar na jóge Brésil dem ba agsi foofu su ñëwee soo amee chance su di dégg ko avant muy jàll ci frontière bi na nga ko dimbali nga yeb ko
wax ko ni ko boo demee ca frontière ba buñ la laajee na nga wax lii ak lii moo la ciy génne. lan la war a wax maanaam. ndaxte dafa am ay points yu nga xamante ni si boo ko aptulee américains yi dañ lay menacer menace delloo. comme lan moo la fi indi lañ lay laaj ndaxte boo demee foofu asile politique ngay ñaan te asile politique mooy loolu boo demee Sénégalais ñi mewul dem foofu naan sama dëkk dafa am problème mu guerre ak yu demee noonu boo demee ay affaire famille ngay wax wala yu demee noonu léegi nag comme am na ay points yu nga xamante ni si figuré na ci dossier boobu ku ko xamul doo xaar sax ñu la koy laaj képp ku la wax allo grand wala mu ne la ma sœur wala nangam man de dama bëgg dem ci immigration ba wax ko li nga xam nga dimbalee ko dimbali waale ci sa bopp. ndaxte su jàllee nga noppalu su jàllul nga am yaraanga dolli sa bopp coono ndaxte man su ma la fekk see foofu nga doon sama xarit wala nga doon sama rakk nga doon dimbali ci famille bi ñaar benn bi da lay wàcc man ma di la defal benn bi déjà kon wàcce naa la benn co bëgg naa tamit sénégalais yi nga xamante ni si ñoom ñooy interpréter sénégalais ak américains yi ñu xoolaat seen bopp. bon dama yaakaar ni gars yi duñu interpréter maanaam. même buñ ko dee interpréter dafa amul benn yërmande buñ ciy dugal. yow bi ñu lay interpréter yow lan nga yaakaar ne moom lañ la bloqué yow. non man dama dem exposer leen sama problème lan moo la fi indi ma wax leen ko sama problème la. ñu jugé ko ne ma yow aptuloo liggéey dama leen xamal leen man dama doon liggéey ma dem ba am problème ak ñi mu doon liggéeyandool léegi nag problème yi xaw a jaxasoo xam nga rek am na yoo xam ne moom du waxu kii nii ci yu demee noonu ci laa waxtaan ak ñoom ma xamal leen ma expliquer leen daal jéem a durcir ton bi tuuti mais am na ci loo xamante ni si tamit bu ko keneen mënee mën du ma ko mën ndaxte boo dikkee foofu dañ lay waatloo da nga yëkkati sa loxo tàllal ko yàlla waat ni dëgg rek laay wax kon am na ci foo xam boo fa man bu ma fa tollee man personnellement sañu ma ko am na loo xam ne man mënu ma ko quoi foofu laay yem voilà. léegi donc condition wu ñëw bi léegi kañ lañ leen préparé waajal pour andi leen Dakar. non kenn waajalu man kenn waajalu ma. man xëy rek ñu yee la. man dama ñëw am na benn machine bu nekk foofu bu tudd commissairie dama ñëw ma dugal sama tur di xool rek. ma gis ni dindi nañ ma ci commissairie bi maanaam génn nañ ma ci système bi comme génn nañ ma ci système bi te dañ ma waxoon ni ma suñ la téye fii 6 mois su fekkee amuñu benn filiation ci yow dañ lay bàyyi nga free da ngay fay bond nga génn dem moom sa bopp. léegi bu ma gisee loolu après ma xaw a njort ni peut-être dañ may bàyyi mu génn. ndaxte ñi nekkoon foofu yëpp amoon nañu jàmm ak ñoom ghanéen yi ñëpp daal ñoom ñëpp kenn ku nekk ñii sax ñu ngi la doon wax bonne chance affaire yooyu ndekete demewul noonu bi ma tëddee ba 2 heures du matin dama jékki-jékki rek dañuy ubbi bunt bi à distance dama jékki-jékki rek bunt bi ubbeeku mu ñu ñëw yaali ma muuyu ñu ne ma kaay ma génn après ñu ne ma buubal sa bagage yi nga fi am yëpp ma buub sama bagage yëpp après ma laaj waa ji fan ngeen may yóbbu munu ma noo moom xamu ko ñu takk ma ne waa ji yow fan nga may yóbbu munu ma noo xamu ko après ñu dem bi ñu demee ñu dem New York si direction bu mag bi ndaxte dañ ma boole woon ak beneen mexicano boo xam ni tam moom dafa amoon free da doon génn bi ñu boolee ñu dem ba foofu mu ñu tekki ma tekki ko moom ñu bàyyi ko mu dem feneen man ñu dugal ma ci beneen néeg léegi nag bu ñu ma dugalee ci néeg boobu daal ci laa fa fekk benn sénégalais ma ne ko yow na nga def mu ne ma ça va ma ne ko ça va yow looy def fii mu ne waaw man de dañ may déporté ma ne ko non kon da nga naan dañ ñuy déporté ndax bu ñu la dugalee fii ne dañ lay déporté ñu indiwaat ma fi ma doon sénégalais comme yow mooy dañ ñuy déporté mais ba léegi gëw ma ni damay dem ma toog ñu toogaat quelque temps officier bi ñëw génn ñu takk ñu beneen façon takk nag takk bu gën a métti takk boobu waay sa waay ñooñu dañ lay takk ay chaîne dañ lay jëng dañ lay takk yu doy waar dañ lay yeew ba naan good est-ce que yow bi ngeen fa nekkal yow condition yi nga dundee est-ce que door nañ la est-ce que même condition yi est-ce que métti voilà condition yi daal yow noo ko dundee. xam nga kenn ku nekk ak ni nga ko sentir. est-ce que dinañ la bàyyi nga nalaw est-ce que respecté na yaakaar nga ne respecté nañ leen say àq yow. kenn ku nekk ak ni nga ko sentir man sama waxi bopp laay wax li ma wér te wóor mooy prison yooyu moo gën prison Sénégal yi ndax li ma dund rek laa wax fii musuma fi dem prison mais liñ ma wax ni moo am fii ak li ma gis fee bokkul
mës naa dem seeti sama benn xarit mu nekk prison fii condition yi ma ko gisee maanaam ni ñu waxee man ak moom condition yi ma fekk fee moo ko gën. bi ma demee foofu bi ñuy defeeree jox nañ ma 4 caleçons jox ma 4 t-shirt jox ma 4 paires kawas jox ma ñaari serviette jox ma saabu pâte dentifrice ba jox ma déodorant chaque dimanche matin ñu ñëw jël sa ñaari darab jox la ñaari darab chaque lundi matin ñu jël su fóot bi indi ko le soir jeudi tamit kasaalika kon te yaa ngi lekk yaa ngi naan soo feebaree ñu faj la man sikkuma ko trop quoi am na nag ñoo xam ne xaj na nee nañu détention bi neexul woon ci ñoom waaw neex sax amu ci man daal jéng bi moom déranger na moom waaw façon jéng bi ndaxte soo gisoon sama tànk am na ay quelques xoos yu ci nekkoon instant bii nii wér na mais man bi may ñëwee fii sama tànk yi dafa amoon ay dagg-dagg ndax ceen yi ñu ma takkoon ceen yi ñu ma takk yu metti te instant boobu noonu doo leen ni sa tànk nii boo leen waxee sa tànk nii wala nii dañuy jël seen baaraam dugal ko sa diggante yaram ak ceen bi bu duggee rek ñu ni baax na yow takk ma indi ma ba ci buntu avion ñu tekki ma daal di may dugal booy bi ma àndaloon mu ma doon wax grand suñu waxee du ñu dem kenn duñu yóbbu ma ne ko booy man prison bi ma nekkoon gis naa ay Ghanéens yoo xam ni dañ leen doon delloo ñu ne duñu dem bi ñu ñëwee état bi ñu fa ñëwee man gis naa ko te mënuma ñëw fii di ñibbi mooy loolu ba pare ma dem samay mbokk di ma faj du ma ko def. maanaam boo bañee ni doo ñibbi dañ lay bogo duñ la bogo dañ lay taxañ dañ lay mbankaan ndaxte man d'après niñ ma ko waxee sénégalais yi mujjee ñëw waxuma la mbankaan waaye da nga mel ni rek ku yor sa saak boo nga xamante ni da nga ko duy ba mu fees nga koy rokkos pour mu dugg loolu lañ ko dundee foofu ñoom ci liñ ma wax. man bi ma ñëwee gis naa fa benn officier benn waay ju baax la yóbbu nañu ci biir déglu ñu moom ak beneen waay jox ñu respect bu mat sëkk gëddaal ñu donte jéem foofu la ñem ak ñun mais respect lañ ñu jox vraiment kafa ñun réew ñu remonté ñu le moral ma koy tooñ naan kon waa mais sa waay xanaa ñun buñ ñëwee xanaa dinañ ñu jox transport sax mu ne ah booy man lii laa ci ama man dañ maa woo rek ne mën naa ñëw entendre leen. dërëm jox ñu leen ko. man déedéet. noonu la ñu leen bàyyi ku nekk yaa xam man ak beneen booy bi ma àndaloon bi ma weccee ko weccet bi ma dese woon man maa ko ci jël am loo xam dama ko jox mu def ko ci poosam. jox ñu leen 1 franc man. mais man ñëw naa ba aéroport ñëw naa ba Padois la sama waa kër soog a xam ni ñëw naa Padois moo fa tollee laa téléphoné sama soxna ne ko gis nga numéro bi ma lay wooye mu ni ma waaw mu ne ko ubbil ma maa ngi ñëw dara. bi ma xëyee suba nag officier bi ma doon déglu woo na ma sama kër woowu ma sax sama tonton la woo waxtaan ak moom laaj ko ci ban état de santé laa nekk ban état d'esprit laa am. ñu waxtaan mais bi nga ñëwee seetlu seen état parce que dafa mel ni gis nañ yaa ngi saqat. waaw saqat bi dañ ko àndaale. jéem ñu doon xool état psychologique assistance sociale dara amul. grand bi ñu ma dégloo dañ maa libéré ma ñibbi loolu mooy wax bi gën a simple. dañ maa déglu bàyyi ma ma ñibbi ndax man maa ngi koy laaj sax mais mbaa déglu bi sa waay dara du ci topp mu ni ma non dañ lay déglu rek ndaxte yéen ay rapatrié ngeen quoi garaaw. waaw. léegi yow est-ce que am nga ndimbal yi nga xam ne jóge na ci diaspora bi maanaam ñëpp bàyyi. merci loolu ma tontu ci dina ma neex ndaxte bi ma nekkee New Jersey ci prison bi. dama amoon chance am benn rajo bi ma jëndee rajo bi déglu ci affaire Sénégal yëkkatiwu ma woon ndax yaakaaruma ko woon dama bëggoon di jàng anglais mais benn jour dama tëdd benn guddi ma téye rajo bi di bës di zappe ba mu yàgg rek ma jot benn voix sénégalais benn voix olof après nag jour boobu j'étais tellement content ndaxte sentir naa leneen ci sama bopp quoi ci noonu laay dégloo rajo chaque jour dama doon tëdd 2 heures à 3 heures laay tëdd wala 5 heures ndax damay déglu rajo yëpp bañ jeex ma soog a tëdd ci noonu nag ci laa doon dégg ñuy wax Aza ma dégg ñuy wax
ay yaayu daara mu dégg ñu bari kenn ku nekk di sa rajo ngay wax ci laa doon amee yenn information Sénégal di may léeg-léeg may déglu journal ak rajo Alain may déglu beneen rajo am na un certain Jacob vraiment nit ku baax la di ma taxaw tout le temps di ma woo ci laa doon déglu yooyu yëpp ci laa xamee président ASA moom mooy président association sénégalais yi ci laa xamee ñi muy liggéeyandool ñëpp yi bu man dama ko tuddee sax le sapeur pompier ndaxte non seulement que ndimbal bi nga xamante ni si association sénégalais bi si loxoom la jaar ñëw ci man ma di leen ci sant ñëpp moom daf ma faale daf may lijjanti bu baax macha allah association sénégalais bi nekk foofu li nga xamante ni si état Sénégal defuñu ko ñoom ñu ngi koy def ndaxte bi ma ñëwee fii woo nañ ma assisté ma masawu ma yónnee ma xaalis. ñaata. yónnee nañ ma une somme de 200 000 francs ne ma bëgg nañu dimbali sénégalais yi bëgg nañ leen dimbali lii ñoom ñoo ko cotiser teg ko ci sama loxo man entre temps ñu seet nan la ñuy def ba dimbali gars yi dama bëgg foofu tamit leer ndaxte xam nga affaire xaalis dafa doy waar bëgguma kenn defe ni damay profité ci nit ñi wala nit ñi dañ may jox lu ñëpp bokk ma di ko àkkimoo bëgguma loolu ASA ñoom ñoo ma jàppale di ma lijjanti di ma woo avant nga xamante ni si 130 personnes yi ñëw nañ dañ ma daan lijjanti chaque jour di ma woo Pa Ibrahima Sow daf ma doon woo son yi bu daf may woo tout le temps Alain wax naa feek moom benn yoon Jacob chaque jour daf may woo moom moo géré kàddu réew mi dañ may lijjanti tout le temps macha allah. ambassadeur du Sénégal foofu moom. grand man ambassade Sénégal boobu bu ma tase woon ak moom mu gàddu bagage yu 10 ma war ko mën a jàppale du ma ko jàppale ndax xaw ma ko xamuma te yeneen ñi nekk foofu noonu nga xamante ni américains yi gëmuñu leen mooy yenn mexicanos yeeg yooyu mais ñooñu américains yi li leen di contre yëpp balaa ñu leen a déporté mètre dañuy wax ak seen ambassade man assisté naa foofu mexicanos yi seen ambassade ñëw ñu woo leen ñoom ñu nekk ci prison bi yëpp ñu dem am ak moom interview waxtaan mais ñun amuñu loolu. ndax boo amaatoo occasion delluwaat wala lan nga bëgg daal da nga fas yéene toog. xam nga fi mu toll nii projet yu jëm ci man amaguma ko ndax fi mu toll nii li ma gën a intéressé mooy dama bëgg ci kàttanu yàlla ak baax mu xame nit ñi dégg ñu benn ñaar dama bëgg su fekkee delloosi bi mënta ñàkk ñu seet ñi nga xam ne xaj na mënuñ leen bañ a delloosi xaj na ñi ñu naan dañoo def lu jar ñu delloo leen ñu di leen delloo dama bëgg wax ba ñëpp dégg ma su delloosi bi su mënee yem fii moo gën su mënta yem fii te ñu ne am na ñoo xam ne obligatoirement dañ leen war a delloo ñu segg leen delloo ñi nga xamante ni si ñoom ñoo liggéey lu tax ñu delloo leen ñi nga xamante ni si nag moom liggéeyuñu ko ñu bàyyi leen ndax bu ñu jéem a gëmloo ay affaire sans papier kese Amérique ñi fa nekk te amuñu papier ñoo ëpp ñi fa nekk te am papier dégg naa l'autre jour xaw ma nan ay dara baaba ay dara naan bu leen fàtte ni ñooñu ay sans papier lañu moom man góor a yaal yi dëkk Pikine Iko Taaf sama numéro téléphone 538 49 47 nga xamante ni si presque yow sax boole naa la ci ñi nga xamante ni ñoo ma bokk boole suul yow ci yow su fekkee ni yow da nga nekkoon en règle bi nga nee tegee sa tànk Amérique ba bi nga amee këyit ba mën a dem ak dikk na nga ko wax ndaxte yow ak sa moroom ak keneen ñu bari ci yéen avant ngeen di am këyit da ngeen a doonoon illégal ba pare affaire bi du ay illégal affaire bi du loolu affaire bi intérêt Sénégal la Sénégal moo ñu ñor ñi génn dem yëpp Sénégal moo tax ñu dem lu ñu mën di am Sénégal lañ koy indi nañu seet intérêt Sénégal fi mu toll ba pare gis nga ñu demee ni man fi mu toll nii dañoo sari ndax dañoo suul man ni ma jàppee li ma du ma wax waxu Macky Sall de ndaxte Macky Sall moo ngi fii Sénégal donte nee nañu moom moo signé man ka nga xamante ni moo ko toogal foofu te man sama ñibbisi fii jaar ci loxo man kooku laay waxal mooy monsieur le consul général xam nga autorité la nag officier la bu nga xamante ni si waraloon naa ko respect mais moom tamit waraloon na ma respect du ma wax ci moom lu ñaaw du ma bëgg kenn di jaar ci moom di wax ci man lu ñaaw mais nag nañu am tuuti yërmande
te ñu bàyyi seen bigu fukki dërëm yi ñuy jël wala big bi gën a seer 1000 francs lay jar ñu bousiller ci kaawu doomu aadama big bi ñu koy signé fukki dërëm lay jar bu seeree ba seer 1000 francs ñu yàq ci sa carrière comme ça noonu ñoom xamuñu fi ñuy jaar pour dem foofu bu ñu mënul défendre waruñoo wax ci ñun lu ñaaw ndaxte bi ma ñëwee fii maa ngi dégg ñu naan criminels yi la ñuy indi maa ngi dégg ñu naan les sans papiers la ñuy indi d'accord xaj nañ ay sans papiers lañu mais nañ wax les sans papiers nañ wax ñu jóge Brésil dem foofu la ñuy indi après ñu wax ñu tamit ñoom indi bi ñuy indi lan lañ ciy gagné. xam nga su fekkee man sama waxi bopp laay wax une fois de plus waxuma waxu kenn waxuma ndaxte damaa bëgg ñu ni man maa jiite sénégalais yi du loolu sama waxi bopp laay wax ndax li ma xam laay wax bëgguma kenn woo ma laaj ma du ma la wax lu ma maîtriser wul mais suñuy indi nañu laaj ñi nga xamante ni si ñoo jëre indi ñu indi dañ leen di déglu di xool ci yenn situation la ñu nekk ndaxte bu ñu leen yóbboo foofu dañ leen fa yóbbu pour sénégalais yi ñuy waxtaan ak ñoom di diis ak ñoom loolu mooy respect loolu mu la Sénégal di gagné dara. ma bëgg ñëpp xam ni association Sénégal bi nekk foofu fi nguur gi waroon a teg seen tànk ñoom ñoo fa teg seen tànk bu doon amoon nañ ci ñoom benn respect nañ leen joxaat beneen respect ndaxte ñoom li ñu waroon a def bu ñu fu daw seen responsabilité ñoom ñoo koy def man su ma toogee fii tey naan état Sénégal li ñu waroon def waa Sénégal yi nekk foofu ñoom ñoo koy def te ñoom lu ñu bëgg fii mu jafe maa ngi dégg ñuy wax ay député diaspora pour lan am na fii benn député foofu laa nekk ci kaso bi di ko dégg muy wax naan man fii laa nekkoon yàlla def ma dem fële d'accord léegi est-ce que ñoom bi ñu ñëwee fii ñoom kaasal nañu ñu nekk foofu dara kaasaluñu leen dara doo dégg sax ku ci wax sénégalais yaa ngi ñëw ñu ngi indi sénégalais yi kenn ci ñoom doo dox benn ci mbedd ba dégg ñu ni non sénégalais yi ñu war a indi yéen journalistes yi bu ngeen ci waxul woon caaf xam